maa ngi leen di nuyu di bëggoon rek waxtaan ak yéen waxtaan boo xam ne waxtaan bu particulier nekk monde boo xam ne soo waxul si yow ak lan nga yéene ak lan nga doon ak lan nga bëggal sa réew kenn du ko wax wala ñu koy waxi duñ leen dégg pire soo moytul sax dinañ teg si yow loo xamante ne wëy la boo xam ne méngoowul ak li nga doon. donc da ngay rendre compte que ne soo dul leeral dinañ dem ba wax ji day dem ba fossiliser wu maanaam ñi koy jàllale dañuy dem ba ñëg ñoom dañuy dem ba dootu ñu bëgg ti déggati leneen parce que ñoom seen bopp dañoo participer ci propagande bi dañ ko wax fépp xam nga loo wax fépp ñu ne la du dëgg da ngay ridicule donc finalement ñoom ñëpp dañuy mànkoo ne loolu dëgg la ndax dëgg boobu moo leen di siggil dem nañ ba ñëg loolu lu koy indi mooy paresse bu ñu ñëpp bu ñu am mooy paresse su gis titre yem ci titre ba Thierno Bocoum détruit telle personne fekk ba muy wax sax tudd ko mais titre la loolu la ñuy wax accroche pour pousser nit ki mu ñëw parce que léegi mbirum YouTube ba Facebook ak yooyu yëpp c'est rémunéré donc nit ñi nu ñu def ba nit ñi ñëw rek dañ koy def parfois ñu def photo yi sax et tout ça nga foog ne lii am na mais sax demul dugg déglu doo xam wala ñu ñëw nettali la nga ne kii wax na ko donc dëgg la donc mu dem ba finalement dañ nekk ci société boo xam ne jumtukaay yi ñuy utiliser maîtriser wuñ ko daf ñu ëpp doole moo tax fake news yeeg sos yeeg yu bëri mun na law mun na sax nekk dëgg ba yow mii sax da nga koy jàllale gëm ko te mosoo ci am firnde mosoo ko vérifier mais ñëpp ko wax dañu naan lu ñëpp a wax mooy dëgg fii ñu toll nag du lu ñëpp a wax mooy dëgg lu ñëpp a wax rek suñ tollee ba ñëpp ko wax rek foofu la jar nag nga dem xool yi ndax am na parce que réseau yi mooy mën a tax ñu bëri wax ko wala ñëpp wax ko donc paresse boobu ñuy am parfois mooy tax ñu bëri si ñun dañuy victime si loolu maanaam dinañ ñu waxal loo xam ne mosuñu ko wax dinañ ñu yóbbu foo xamante ne nekkuñu fa mais ñu lay ŋàññ ërtal la soo defee vidéo sa génnee vidéo boo xam ne 10 minutes la même pas 1 minute nga gis 30 commentaires xam nga ñooñu seetaanuñ vidéo bi donc ñëwuñu pour seetaan vidéo bi dañu ñëw pour attaquer la et cetera alors si loolu mu bëgg si préciser rek dara mooy que ne loolu moom léegi fii ñu toll képp ku koy sóoraale jaratul ngay def politique wala nga nekk un homme public ak si loo mënti nekk à moins que nga toog ci say conviction toog ci lépp maanaam di wax comme ñëpp rek ñu daan crier avec les loups te je pense que loolu dafa wuteeg engagement dafa laaj orientation dafa laaj conviction dafa laaj dëggu ci li nga gëm parce que loolu moo lay yóbbu ngay atteindre ay objectifs sinon objectif amul su dee lu ñëpp wax rek nga topp ci. beneen bi mooy xam nañ aussi que lu ñuy organiser la maanaam tey mun nga jël benn affaire def ko ñu jël lien ba am dugal ko ci benn groupe boo xam ne ñooñu dañ laa contre defal leen ay éléments de langage moo tax da ngay gis parfois ñëpp dañuy ñëw même chose bi la ñuy wax léegi nag ku xamul nu réseau yi di doxee da ngay jubal ci commentaire ya foog na ne Sénégalais yi de lii lañ xalaat fekk du Sénégalais yi jàpp ne ñooñu ñëpp benn nit rek la parce que dañ leen a organiser pour loolu du question de dañuy waxtaan ak ñoom pour ñu bañ ñu attaquer déedéet loolu sax dafa baax ci leader wala ci ku mënti doon luy yenent bi am sallallahu alayhi wa sallam amul lu ko yàlla mayul yàlla ci boppam mayu ko boppam parce que am na ñu ko weddi kenn warul xalaat une seule seconde nga am ko ak loo mënti wax ak looy mënti def donc loolu dafa bokk ci sa dund da nga koy mooñaale ci sa avancement am na ñoo xam ne looy mënti wax fu ñu yem fu ñu nekk foofu la ñuy nekk mënoo ci dara donc ñooñu doo leen sóor waaye waxtaan bi lu koy waral mooy nga wax ak ñoo xamante ne dañu doon ay sénégalais ngeen bokk réew nga war mën di échanger ak ñoom ñu d'accord ak yow ak ñu jàkk d'accord ak ñu ak yow parce que waxtaan bu ne rek après dem tëdd ak sa njëgëñaay day am nga dem waxtaan ak sa bopp xam kii ndax lu mu wax jaadu na wala jaadu. ñun ba ñu dugg ci politique injustice moo tax ñu dugg ci politique maanaam jël nañu 45 milliards teg ko ci ndodd benn leader politique ne moom moo ko jël
45 milliards te kooku premier ministre la mu tudd Idriss Seck nekkul ordonnateur des dépenses nekkul administrateur du crédit et cetera donc mu doonoon xeexu politique. comme ñun yàlla mayoon nañu ñu def finance publique def droit xam lu bari ci état nu muy doxee ñu ne lii injustice la boo xam ne duñ ko bàyyi mu dem donc sooy xool suñuy ba ñuy dugg ci politique li ñu dugal ci politique mënuñu ko nangu luñ ko pour ñu teg ko ci kaw nit mënuñu ko nangu ñu teg ko suñu kaw loolu sax xel xalaatu ko maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy luy njëkk a leer suñu bopp te ñëpp war ko xam mooy que ne kenn duñu teg injustice kenn du jël sos teg ko suñu kaw walla def ñu loo xamante ne méngoowul ak yoon ñu koy seetaan loolu automatiquement réaction bi ak koo mënti doon réaction bi dafay nekk benn moo tax parfois da ngay gis dañuy réagir si yenn acte yoo xamante ne nit ñi dañ koy poser si ñun jëm si sosal la walla waxal la lu amul suñu réaction su ko jaree parce que du ñëpp la ñuy tontu tamit suñu réaction dafay leer. beneen bi mooy accusation yombaluñ ko maanaam diw moo jël suñu lii diw moo jël suñu lële sooy xool le plus souvent du ma koy faral di def walla boog du ma koy def dinañ wax nag leeral parce que dañu dem ba jaawale ñaar yi diw moo jël mooy am nga firnde yi su boobaa ñu ñëpp dañuy yàkkamti nga génne firnde yi soo ko amul it ñëpp xam na ne amoo ko te tuumal nit te amoo firnde yi tamit amul sens parce que di nga espérer di nga dugal ñu bari seen xol ne seen xaalis mu ngi ci kii te amoo benn firnde boo xam ne indi nga ko. beneen bi mooy leeral moom ñëpp a ko war a laaj nañu leeral te leeral nag du yomb ak gouvernement bi ñu nekk ak régime bu ñu nekk ndax président Macky Sall moom ci boppam moom moo taxaw ñëpp di ko dégg mu ne am na ay dossiers yoo xam ne daf ci teg le coude daf ko bañ a jàllale. nee na lu ñu bañuñu kenn mais président de la République le président Macky Sall moom moo wax Jeune Afrique ñëpp liir ko loolu tamit firnde la parce que fii moom dafa laaj ñi lu ñuy wax rek ñu mën ko firndeel mu ne vous serez étonné par le nombre de dossiers auxquels je n'ai pas donné suite maanaam dañ koy wax waxu audit yi mu ne maanaam am na dossier yoo xamante ne maa ci teg sama loxo donc su waxee ne képp ku def dara fii Sénégal léegi rek dañuy yoon day dal sa kaw wute na ak lu président wax wute na ak li am. loolu nag changement de régime su amee dina ñu ñëw war nañ ko mën a leeral maanaam régime loo fi nekk tamit soo demee sa ginnaaw war nañu mën a leeral loo xamante ne bëggoo woon mu leer sauf que bien entendu gis nañu ne le plus souvent régime yi ñëw dañuy jël loolu def ko épée de Damoclès loolu mooy maanaam yor naa sa dossier téye naa ko léegi ñëwal nga ñëw ci man soo ñëwul ci man ma yóbbu la justice donc ba léegi loolu am nañ ci ay déception yu mag a mag yi nga xamante ne malheureusement moom la ñu gis ba ci régime bi loolu la ñu gis soo gisee CREI bi nu mu demee kenn lañ ci poursuivre ñi ci des ñëpp daanaka genre ay chantage moo ci am ak yooyu donc loolu mooy lu ci gën a doy waar moo tax soo leen gisee chaque fois ñuy wax nit na indi preuve am rek ci foofu lañ ko jëlee loolu lu ñu duggee politique la parce que ba ñu doon tuumal dañ doon wax ñi ñuy tuumal nañu indi seeni preuve. dama jàpp ne képp kuy ministre chef de cabinet directeur de cabinet am nga li loo doy pour liggéey maintenant su dee da nga am loo xamante ne yor nga ko teg ko sur la table sinon bu ñu divertir sénégalais yi dañu nekk ci yeneen. beneen bi mooy dañu mëne ay combat yoo xamante ne dañu gis ay nit dee si am na sax benn émission bu ma ko doon wax bokk na ci lu ma regretté. damay joxe exemple rek 23 juin damay joxe exemple nit ñu faatu nit ñi ñu tëj wax ngeen ko léegi man bokkoon naa ci ñuy tëj. am na ñoo xamante ne faat nañ seen bakkan. loolu yëpp mobilisation boobu yëpp engagement boobu yëpp lu ko waroon mooy mu am une rupture ci doxalin yu bëree bëri dama jàpp ne combat su amee ba ay nit faat ci. ba ñu toll foo xamante ne gis nañ ne Sénégal bëgg na changement bëgg nañu am fu ne su dee nit dafa toog loolu amoon ba nit ñi tax seen bakkan dem ci mu def lu raw walla mu def lu méngoo loolu te daanaka ñuy ànd ak moom duñ ko wax walla ñu ci bëri tamit noppi mel ni dara mosul am loolu bokk na ci lu ma bett. parce que le plus souvent homme politique yi dañuy woo nit ñi ci xare parce que damay gis jeunes yi parfois ñu ne woy il faut que affaire bi ñu xeex ñu kii loolu ñëpp tolloon nañu ci ñun benn moment xeex nañu et tout
mais encore une fois damay préciser xeex yi ñu doon xeex c'est des questions d'intérêt national du xeexu ñaari nit ñu jote nga xamante ne yow yaa wax ne jël na am na loo yor donc ñu ne la génn ko nga war ko génn ñu dem si leneen waxuma waxu xeex yooyu mais xeex yoo xamante ne d'intérêt national la mu jëm si mbirum constitution ay troisième mandat ay vie bu cher de tout ça mën nañ si ay combat mais gis nañ par exemple si troisième mandat bee passé am na ñu si ñàkk seen bakkan et tout mais gis ngeen tey encore ñu ngi tegaat mbirum troisième mandat parfois mën naa nañu réfléchir à si xool ban façon la ñuy xeexee ak nan lañ ko war a defee et jàpp nañ ne à chaque fois que population yi ñu am possibilité dem voter ji massivement changement bu ñu bëgg foofu day am ba ñu bëggee Dakar fii changement am jël mairie bi teg ko ci loxo Barthélémy Dias dañ ko def ba ñu bëggee jël mairie bi teg ko ci loxo Ousmane Sonko fële ci Ziguinchor dañ ko def donc jàpp nañ ne loolu système boobu lu mën a marché la moo tax ñun dañu gëm carte dañu gëm démocratie. mais comme démocratie lañ nekk te lenn rek moo mën a tax ñu mën fi jëlee le président de la République Macky Sall mooy carte gëmuñu leneen lu dul loolu ay démocrate la. moo tax chaque fois doo leen ñu dégg tamit si mbirum nañu dem taal nañu dem d'ailleurs à chaque fois képp kuy taal lii wala taal ay bus wala yooyu loolu duñu si bokk maanaam dañ koy condamner duñu si d'accord. si présomption d'innocence yoon dina wax lu si nekk. parce que ñun duñ jàppale kuy taal bus wala kuy lii wala kuy lële il faut que loolu mu leer. loolu moo tax à chaque fois que dara am ak ku mënti doon xooluñu nit ki parfois nit ñi dañu foog ne politique mu ngi commencé barki démb wala ñun lu ñuy wax diw wala diw moo tax ça n'a absolument rien à voir logique la boo xam ne moom la ñuy dundee depuis boobu ba léegi c'est une constance bu ñu duggee politique mooy fexe ba sénégalais yi ñu xam ne intérêt Sénégal rek la ñu war a xeex du intérêt keneen intérêt Sénégal moo war a féete kaw lépp si biir intérêt Sénégal boobu waruñu lor kenn. le président Macky Sall ba mu nekkee opposant le 1er juin ou juillet 2011 dafa woote conférence de presse. la presse étrangère mu ne leen dafa am ay mercenaires yu ñuy indi Sénégal yoo xamante ne seen loxo dafa takk deret dama lay liiral exactement lu président wax comme ça mu gën a leer sa bopp. c'était le vendredi 1er juillet 2011 mu ne le pouvoir a fait recruter des mercenaires aux mains tachées de sang venus de Côte d'Ivoire mais aussi de Guinée et du Nigeria dans le but de commettre des rapts d'opposants et de membres de la société civile. Il ajoute 400 sont entrés sur le territoire national en passant par la frontière du sud. la moo gën a garaaw loolu. xëy na mën na ci firnde itam. ni ana mercenaires ya gis nga leen. 400 yu dugg. non déglu ma ñëw 400 mercenaires yu dugg mais même si amoon firnde yoon la woon ñu woo ko ne ko génneel firnde yi. mais kenn woowu ko parce que. reconnaître nañ ko loolu. xam nga loolu moo gën a garaaw xam nga pour tënk rek da nga ne kon loolu moo gën a garaaw. li Omar Sarr wax non baal ma yeggale jàppuñ ci Macky Sall. non defuma comparaison bi lu Omar Sarr wax ak loolu. dama ne loolu tamit lu garaaw la te état boobu tontu woon na Moustapha Guirassy moo tontu woon ne loolu amul. wax yi jeex. démenti la yem kenn jàpp ko dugal ko ci kaso bi. ce n'est pas normal on peut pas vivre dans une situation comme ça sooy posté Facebook sax yaa ngi xool looy posté. on est où moom ba muy nekk opposition lu ne wax na ko président Wade. solo suñu réew wax naa ko plusieurs fois mooy ñu maintenir jàmm bi ñu am. et tey lu gën a tax division am ci réew mi bokk na la question du troisième mandat. je suis désolé ce n'est pas une question politique c'est une question d'intérêt national loo xamante ne dafa laal sénégalais yépp occasion la woon tey. mu wax sénégalais yi ne nekkul candidat pour élection 2024 yi ñëw loolu dina faciliter lu ci def yépp dialogue beeg yooyu yépp mu ñambaat daf koy faciliter parce que dina am posture boo xam ne lu ñuy xaar ci moom mooy organiser des élections libres et transparentes daal di dem ci jàmm bàyyi réew mi ci jàmm. jàmm bi nag am na ñu mu rëccoon waaye bañ ci jotaatee. fu mu toll nii lu ne xew na ci réew ma sax duñ ko faale parce que jàpp nañ ne jàmm bi moo gën lépp. Il y a eu la guerre en Côte d'Ivoire. Il y a eu la guerre en Côte d'Ivoire.
Nous tous, on a vu. Vous avez souffert. Moi, j'ai été transféré en prison. Je suis venu. Mon devoir, c'est d'accompagner ce processus de paix. am na ñu mu rëcc te jotaatuñ si fu mu toll nii lu ñu mën a jëndee jàmm jar na ko. Partout où il y a des foyers de tension, nous prions le Seigneur Tout-Puissant pour qu'il nous aide à faire revenir la paix. mais mënuñu ko am parce que ramification yi day bëri presse bi su xasee ba ibbeeku rek ñii dañuy génnee fii ñuy génnee fële si biir génn yooyu avant ay intérêt yu bees yuy génn yoo xamante ne day wuteeg intérêt population yi su boobaa ñu ëpp doole rek ñooy féete kaw ba faw wala mu yàgg loolu te loolu musiba la si réew. nañu ñaan jàmm moo ñu jikk jàmm mooy suñu première richesse. mais nañu am conscience citoyenne bi mooy su voté jotee ñu fex manko ñu ngi ibbi bureau yi pour ñu mën a inscrire dem leen ngeen inscrire massivement heure voté ngeen téye seen carte dem voté ji te ñëpp engagé wu parce que nag sooy xool tey taux bi nga xamante ne moom la ñu di voté taux bi dafa faible par rapport ak capacité yi ñu mën a am. Ça veut dire que ne tey Sénégalais yi war nañu davantage impliqué wu pour carte di fi teg nit carte di fi jële nit parce que loolu moo am. donc nañu am culture démocratique ak conscience citoyenne bi nga xam day tax ñu war a sanctionner vigilant ba nga xamante ne ku fi mënti toog ak ku mënti doon du def lu ko neex su deful lu méngoowul ak lu population bëgg ñu jële ko si biir mandat bi tamit suy def yoo xamante ne jaaduwul nit ñi mën a dajaloo nekk benn am taxawaay bu mat sëkk ba nga xamante ne yéen ñii du ko mën loolu rôle sentinelle boobu la population yi war a jouer. ñun leader politique yi ñu wéyal suñuy gëm-gëm parce que wéyal sa gëm-gëm mooy ni nga mën a ñàkk ànd ak ki nga jàkkaarloog muy pouvoir noonu nga mën a ñàkk ànd ak kenn koo xam ne peut-être mën ngeen bokk ci opposition bi loolu yàqul dara loolu la ñuy wax démocratie parce que opposition duñ ko xool par rapport ak ay nit dañ koy xool par rapport ñu jàkkaarloo ak pouvoir bi ñu jàkkaarloo ak pouvoir bi mooy ñu àndul ak pouvoir bi mooy su waaj a waxee damay def bu ko def troisième mandat nga ne doo ko defee troisième mandat su waaj a defee loo xam ne waru ko def nga dénoncer ko donc loolu mooy opposition di bind di wax di taxaw te loolu yaakaar naa ne ñu bëree bëri ñu ngi koy def. maintenant nag c'est de bonne guerre que ne nit su dee ñëwul jébbalu comme nu ngi koy bëggee nga ne noonu moom dinaa ko xeex ak yooyu loolu yow waratuñ la wax dara parce que yow dangaa def li nga jàpp ne noonu nga war a defee politique moom mii di reculer wala moom mii di ragal wala moom mii di am lu muy yox yi moom la ñu war a waxal su boobaa parce que nit tamit sooy woote démocratie woote liberté day fekk nga mu mën a fees si yow nga mën ko wëyal ak ay conviction ak courage bu mat sëkk boo xamante ne kenn du la xoxtal su boobaa nag yow la ñuy waxal yow mi di reculer yow la ñuy waxal yow mi di leem-leemal mais waruñu waxal koo xamante ne jàpp na ne dafa war a détruire képp koo xam ne àndul ak moom dina ko sosal dina ko waxal lu amul dina jël ay nit teg ko ci kawam pour ñooñu tamit di ko ërtal yow su dee yow yaa reculer yow la ñu war a wax donc nañu gëm lu ñuy def nañu am taxawaay bu mat sëkk pour suñu réew ndax suñu réew lu koy war a yóbbu ci kanam mooy taxawaay bu mat sëkk gëm-gëm bu ñu war a am di nga xamante ne mooy mën a tax sénégalais yi bu si ne mu jàpp ne am na ñoo xam ne suñu yoree réew mi dinañ ko yor ci jub dinañ ko yor ci courage dinañ ko yor ci détermination dinañ ko yor yorin boo xamante ne dina méngoo ak li Sénégal di laaj mooy jàmm bi nga xamante ne moo ñu jig te ñëpp dañ ci war a xeex ñu ngi ciy sargal bu baax suñu force de sécurité et de défense yi parce que ñu ngi ci def liggéey bu am solo mais ñu war leen a appuyer ci loolu ba ñu ibbi benn brèche buy tax suba ceinture de feu bu ñu wër ñu lakk ñu wala mu am loo xamante ne dafay am jeexital ci suñu réew te loolu nag dafay doon lu doy waar loo xam ne waruñu ko ñaan donc taxawaay boobu war nañ ko mën a am à leur côté bu baax a baax a baax a baax. donc maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ci déglu bi jërëjëf.